salam alaykum mbokk julit yi ki téré la bo xamanteni téré mam seyd al hadji malik bind def ko ci biographie yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen ko xolé ni ci ak lak la génné bo xolé ci velo bi mu tégué velo bi mo nekkon ci kaw armoire bi téré bi nekk ci bi armoire bi velo bi lak na waye téré bi lakul xol leen gis ngeen rebo rek ñoo lak kenn du sunu mag ni kenn du mag ni gis ngeen rebo rek ak lak rebo rek ak lak photo seyd al hadji malik bi gis ngeen rebo rek ak lak kenn du mag ni kenn du sunu mag ni kenn du sunu mag ni gis ngeen couverture bi ci tété gannaaw tété gannaaw couverture gis ngeen lim lak xol leen ci biir ngi ci biir rebo rek kenn du mag ni Sénégal lamu am nan ko fonk kenn du mag ni sunu mag ni mënuñu leen a fay ngeen xoolee néeg bi gis ngeen yépp a yàq li nekkoon ci armoire bi lépp a yàq ba ci armoire bi lépp a yàq lakk dee nekk nii waaye gis ngeen sunu téere mag ni ci biir armoire bi lakk ba yàq fi la génn gis ngeen ñaari téere yaa nekk nii yépp ñam laan tegale woon denc ko ci biir armoire bi waaye gis ngeen dara yàqu ci kenn du sunu mag ni yàlla na leen yàlla fayal kenn du mag ni jërëjëfe sunu mag ni nañ leen gën a fonk xam ne Sénégal li mu am kenn amu ko Sénégal li mu am kenn amu ko nañ leen gën a fonk mag ni.